البكاء على سادات الأموات أبكي عليهم كالسماوات. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen yëgal information bu neex a neex wala mbaay assistance médicale ñoo leen di yëgal seen tournée consultation médicale ba nan def ca màggalu Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ba ren nag ñoo ngi koy defee ca dispensaire ba ñoo ngi ci woo bépp jullit bu teew ca bis ba daan la seet may la ay garab mbokk yi bu ko kenn yéexee wala mbaay assistance médicale ñoo leen di yëgal seen tournée bi ñu daan def ca bisu Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ba bu ko kenn yéexee